askan wi ni ñu ko waxee actualité bi xam ngeen ko mooy coow li netti cour diggante nguur gi ak opposition Sénégal ci njëndum roplaan ngir président de la République bu Sénégal laata loolee ñu waxtaanee aj gi ndax xam ngeen ni solo gi ci réew mi di réewam diine waaye ren xam ngeen ni ak coronavirus geek la mu jur ne ay gàllankoor benn indi woon nañu at yi ñi war a mun a dem ba juróom-benn fukk kese ci at waaye it ba ca topp mooy lim bu néew bi nu dégg ne ci xibaar kilifa yi ci Arabie Saoudite moom la ñu nangulaa dina ngir mun a dem ziar yi Makkatal Mukarrama ak Medinatul Munawwara loolee la ñuy waxtaanee ak ku ci mel ni El Hadji Abdou Aziz Mbaye bokk ci kuréel gi yore wàllu communication bu délégation générale pèlerinage ci Sénégal Abdou Aziz ñu ngi ziar bu baax. maa ngi lay ziar bu baax El Hadj di la nuyu di nuyu say auditeurs. jërëjëf Mbaye ni ñu ko waxee dafa am ay xibaar yu ne Arabie Saoudite ren la mu autorisé nangul ko àddina mooy juróom-benn fukki junni ujaat 60 000 pèlerins loolu nag gàtt na lool bu fekkee ni noonu la demee dina doy waar ren. waaw jërëjëf El Hadj Assane xabaar boobu nga wax ñun noonu la ñu ko déggee. ni ko ñëpp déggee la ñu ko déggee ne 60 000 pèlerins la Arabie Saoudite jagleel yenn réew yi ci àdduna bi yëpp. gàtt bi loolu nañ ko xamee aussi xam naa ni aussi loolu lu tuuti la. waaye nag lépp loo xam ne ñun mënuñu cee waxtaan moo di nit boo amee kilifa te ñu nekk ci administration boo xam ni sa kilifa mooy ministère des affaires étrangères ak kilifa yi ko féete kaw yëpp. doo mën a àddu ci dara loo xam ni loolu jógewul ci ñoom muy xabaar bu wér boo xam di nga ko mën a téye ba mën koo wax askan wi gën leen ko leeral ci anam yi mu war a gën a jekkee. dëgg la loolu nga wax xel nangu na ko mais ci wàllu jëflante ak àddina fi mu toll xam naa ni Arabie Saoudite du mën maa leen di rëddal fa nuy jaarale seen diplomatie waaye warloo nañu ak àddina ay xibaar yu officiel bu fekkee noonu la demee waroon nañoo jokkoo ak kilifay réew yi ñu daal di ko wàcce ba ci seen i affaires étrangères ndax xam nga di dafa am nag Sénégal ñoo xam ne dañuy liggéey ci wàllu aj mi di ci jàppale sénégalais yi boobaak léegi ca délai bi gàtt na il faut ñoo ñit ñu firi leen mbaa nu letti leen. xam nga El Hadj Assane wax nga ko léegi diplomatie affaire u réew la te réew dafa am souveraineté li ñu koy waxee réew mu nekk nag foo gis am na fa ay ambassadeur wala ay consul yu fa nekk di nekkal fa réew moo xam ni xabaar bu ñëw ci ñooñu lay jaar mën a ñëw ci seen kilifa ay réew. kon réew moo xam ni dafa moom boppam di doxale ni muy doxale doo mën a sëpp ni rek ni nan maa wax nangam. ndax boo xoolee affaire u aj organisation bi Arabie Saoudite moo koy def ci réewam. mooy wax nii laa koy tërale nii laa ko bëggee nii lay amee kooku réew mu ci nekk boo bëggee dem Màkka ca nam ko santaanee bëggee ko noonu nga koy sàmmonteeg loolu sart yooyu mu la teg. kon léegi nag xam nga réew mi moom Carrefour autoroute la. site internet yi dafa bari fu nekk la ñuy jëlee xabaar du tey la xabaar rek ni foofu la jógee muy xabaar bu wér boo xam ne da nga koy yore man cee wax sa askan surtout muy aj Màkka gi nga xam ni benn ponk la ci lislaam te réew mi am fu ñu ko teg am lu mu leen jaral. ak nun ko bëggee. kon yooyu yëpp bu amee dañuy taaxirlu. kilifa yi yoo xam ne baluñ ci yëkkati kàddu parce que nit bu fekkee dañ laa dénk dara. ni la yor ko. te ka lay dénk di bëgg am nu mu ko bëgg a doxalee yow it da ngay am cër boo ko mën a delloo ba bala ngay wax dara mu wax la ko wala mu la ci kii kat laa ko tënku ak ñii laa ko bëggee. nga defee ko noonu. moo tax bu ñu ko defee ñun dañ koy tënku ci mbir yooyu moo tax boobu ba tey. mënuñu ci àddu ndax bala nga ci àddu da ngay déglu kàddu kilifa ba pare. waaw kilifa de day joxe xibaar bu wér. bu wér waaw. maintenant beneen gàllankoor la rek bu fekkee ni loolu moom mujj nañ koo dëggal 60 000 pèlerins yi. ndax lu jiitu woon loolu sax beneen dëkk mu ngi woon ci yoon wi maanaam boo nee ujaaj yi ren 60 ans lañ ko limité réew bu mel ni Sénégal nga xam ne ñun dañuy balaa noo yóbbu suñu yaay màkk ak suñu papa yi rek dénkoom ci boo amee chance su nekk ndaw dem màkk gis nga li ngay daj ci jàppal leen ay bagage ak di may loxo da ngay mujj daal ne ñi indi seen waajur yi fii xanaa dañ leen a bëggoon sànq nag. waaw xam nga El Hadj Assane Covid bi moo tax loolu yëpp am ndax bu njëkk loolu lépp amul. bi Covid bi ñëwee ci seen stratégie mën nañoo tëral ni xam nga def nañ fi ñoom umra. umra bi da doon den permettre xëy na ci sama jàngat. ñu xool ne yan disposition la ñuy jël ak yan terme de sécurité la ñuy jël sur le plan sanitaire ba bu ak gi ñëwee ñu mën cee jaar te duñ am benn jafe-jafe. donc loolu ñu teg yépp ci ay expérience day wane ni xam na aj màkk gi liñ ci constaté mooy ñu bari daan dem màkk dañuy féete mag. mais ñun seen réalité socioculturelle suñu aada ak suñu cosaan mooy. ku lay ñaanal sax dana yàlla nga dem màkk. yow miy liggéey da nga naan li ma sama liggéey naa ci dund ba yóbbu ci sama papa wala sama yaay màkk. te ñun laata ñuy liggéey presque dinañ am lu mat ñeent fukki
at doog a commencé liggéey wala di dajale. boo boolee la nga war a dajale yóbbu leen ak li nga say soxla yi nga war a faj dimbalee leen ko fii ci réew mi day àgg juróom-benn fukki at. balaa moo mat nga am juróom-ñaar fukk ngay. balaa nga mat juróom-ñaar El Hadj Assane wax nga de donc xam nga loolu bu fekkee ni dafa amit sàkkuteef mën naa am El Hadj Assane parce que pays Afrique de l'Ouest yi fi nekk nii. boo leen gisee li ci réew jullit war na noo mën a manko àndandoo sur le plan de la coopération. mu ngoog dem introduire benn càkkuteef waaw. ñaan benn càkkuteef ne ëpp suñuy réew nii mooy noonu parce que réalité socioculturelle yi yeneen réew yi bokkul ak suñu bos. loolu mën naa nekk buntu boo xam ne mën nañ ko ubbi. mën cee ànd ak ñoom pour ñu mën a ñaan pour ñu egsi foofu. beneen bi ci des Assane ci réew mi ñu nekk nit juróom benn fukki at gën naa wér nitu ñeent fukki at. ndax na mag ñaa sàmme seen bopp seen dund ak seen nekk. bokkul ak ndawi léegi yi. moo tax léeg-léeg nga dem màkk gis fa góor goo xam ni yow mi nekk ci kii bi sax moo lay gën a farlu. maa la ko wax ci béeg ñëw béeg di joxoñ bi yow dem nga fa. dëgg la yooyu yëpp aussi ay critères d'appréciation yu ñu war a mën a xoolaat. ci jëfandiku bari ñu koy def. maintenant pour éviter rumeurs yeeg nangam ak ñàkk yëgoo gi il faut que ministère affaires étrangères délégation générale pèlerinage dajeeg voyagistes yi ba maanaam ak yëgoo di am de façon permanente bu fekkee ni amul na xam naa boo demee sax mu ngi am xëy na. waaw am na nag am na Assane. parce que mosunoo jóg ci diisoo ak ñoom. ok ñun dañu dem ba am kuréel boo xam ni benn comité consultatif la ñu am. laata bi mbas mi ñëwee dañ leen woon li leen ku gis mbas mi ni mu demee ak dootul dem may na mu demee woon. xalaat leen yéen nan ngeen foog ni ak mbas mi buñ ko defee dina mën a yaxan. indi leen nu document boo xam ne da ngeen di def ay proposition ñu saytu ko jébbal ko suñu ay kilifa ni leen kat lii ak lii moo am. daje nañu ak ñoom ay daje yu baree bari dem nañu ba ñoom ñu daje ban ñi pour ñu mën a waxtaan wi dañu bëgg délégation organiser benn atelier bu ñu am ca sali ñetti fan wala ñeenti fan am nañu ko fa di waxtaane mbirum at mi. kon tënkoon nañu yu bari yoo xam ni tey jii bu nu kilifa yi laajoon lan ngeen xalaat dañ ne ñun kat ñii ñu àndal ñuy ay voyage privé. ñu seq ak ñoom at gi lii lañu xalaat ni buñ ko doxalee at gi mën naa yéwén. bon loolu it def nañ ko. kon yëf yi boo ko dee defit da ngay sa kilifa nga koy jox ndax comme yi nga ko xamee te yow ku fonk administration nga joxe avis bokkul ak joxe ndigal. da ngay joxe sa xalaat ba pay déglu ñu jox la xalaat. parce que sa xalaat bokkul ak xalaatu kay dogal. dëgg la kay dogal la muy xam ci ay information fekke woo ko. donc yow jox ko sa xalaat rek nga am ba pare taaxirul nag di ko déglu ci wàllu woowu. El Hadj Rawane Mbaye maa ngi koy ziar di ko ñaanal mosoon naa ko topp ca 99 ca Màkka ngir ay information de waaye ba mu soonee dañu ma man nag ndawal buur laa dañu yebal dañuy def rapport delloo ko kilifa yi xam nga. parce que ñun boobu bëgg nañu rek waaw ne fa rek lu rot rek ñu daal di koy siiwal. nepp rajo su fonction mooy laaj ba jox nit ki xibaar bu mag. mais suñu mbokk voyagiste aussi. ñoom it ñi ngi ci parce que ñoom it xam nga ñi ngi xalaat ñi ngi dem nañu umra pour xool test ji expérience boobu. xam nañu xëy na am nañ ay jumtuwaay yoo xam ni ñoom ban fa demee jàngat boo xam ni tey jii bu leen ne ak dina xam nan la ñuy tërale. mais lépp nag loo xam yow da quota bi Sénégal moo ko moom. quota bi délégation bi da ko jox ni ko séddale ko. lu ci mën a amit dañ koy delloo nguur mu ni defe leen nii wala defe leen nii. dëgg la nit nag buñ la dee xàllalu yoon. doo wutu ñàll. ndax boo jaaree ci ñàll wi kenn du la gis. doo jaar moo tax ñu doon bëgg a jaar ci xàll wi rek. pour mën a àgg. en tout cas sensible na nag ndax Sénégal ak aj Màkka ak li mu fiy tekki ñaari at a ngi daanaka. mais am na sax El Hadj Assane ñu ma romb man ni ma am na ñoo xam ni démb rek am naa sama benn mbokk moo xam ne am na koy tàggoo. te xam nga Sénégalais moom dañuy def loo xam ni. dañuy jiitu fas. ndeysaan loolu la te saret du jiitu fas. waaw loolu la de nañu. saret du jiitu fas. mbas mi daal moom waaw moom ndax di nga amam déet. xëy na Sénégalais buñ ko nee nangam ngeen am suñu ko jarul kii lu ci ne mën naa am. kon jël ci def ci ndànk te déglu kilifa daal mooy am solo. très bien mais am nañ sañ-sañu ñaan suñu kilifa yi ñoom it ñu bañ a rek nangoo yëf yi noonee waaye ñu négocier ba am lu gën lii nag ndax lii gàtt na. waaw loolu la gàtt na lool El Hadj Assane te gàtt gi yow li boo dee sénégalais rek. am yéene yóbbu sa waajur Màkka. wala sa yaay bëgg a dem Màkka wala sa mbokk bëgg a dem Màkka bëgg nga mu dem. kon te ñun bu ñu sañoon dañ naan quota Sénégal bi nga xam 12000 la woon. ñu jox nu 12000 yooyu. bu ñu sañoon loolu la ñu am. incha allah mais ku sañ la bañ sañ a nangu. waaw bien sûr. loolu mooy li am El Hadj Assane. El Hadj maa ngi lay gërëm bu baax ci vraiment disponibilité bi jërëjëf Mbaye di am kontaante saa su ne ànd ak moom El Hadj Abdou Aziz Mbaye bu délégation générale pèlerinage bokk ci ñun kër gi groupe Futurs Médias ñu koy ñaanal jàmm Oustaz Mor Thiam amoon nañu yéene ànd ak moom
maa ragal ni Oustaz xaaral ma jëw ko ci suuf comme xëy na déggul rajo bi dañoo xamul fu mu aaye 8h51 ci RFM ci kanam tuuti mbokk yi kàddu askan wi tey jii di waxtaan ni actualité bi coow leen neeti kur nguur gi opposition bi askan bi nu ngeen gisee njëndum roplaan ngir njiitu réew bu Sénégal ci 88 628 14 14 lay doon. asalaamaaleykum sëñ bi Ablaye wàcceel Ablaye kooku teewluwul ma ngay waxi boppam bala nga ko jàllale ci réseau RFM ñu koy gërëm di xaar keneen woote ci actualité beeg laajab tey bi njëndum roplaan ci institution bi di présidence de la République nu ngeen ko gisee asalaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. waa bisimilah Omar. Alaaji Assane ñu ngi lay ziar di la ñaanal yàlla. ñu ngi lay delloo ñaan gi mën naa la ñaan mu bari rek dégg nga xam nga suñu programme bi nag léegi ak njaay mi. waaw je serai obligé nag waaw ñuy gàtt rek dégg nga ca di yam ci sujet yi ngeen baal du yow de pour ñëpp auditeurs yi laa koy wax. d'accord man kay li may tënk rek affaire yi daal. ba dee président de la République dafa bëgg a jëndee avion. man de gisuma li si war ci laal puisque nit nekk waru ko jiital ba pare di ko fakkasaloo. puisque avion bi ci liggéey bi ci la bokk. même quoi qu'on se dire laa la wax président de tous les Sénégal dafa war a am moyen de déplacement bi mu war a demee. man loolu moom ànd naa ci laa la ba dee kii ba dee sarti réew mi rek. moo ko may loolu. wax dëgg yàlla ñu ngi ko ñaanal yàlla may ko avion bu mucc ayib. amiin mu mën a déplacé wu laa la wax. très bien puisque loolu tamit wax dëgg ay avions commerciaux président wu. ëpp na tukki si avions commerciaux laa la wax. ok te équipe nationale de football saa su ne dafa war a dem président da lay war a jox kii avion bi yóbbu leen. wax dëgg yàlla nag Alaaji Assane nag njiitu réew nag dañ ko war mal jox ko cër lu mu ko war a amee laa la wax. très bien merci Omar. jërëjëf 88 628 14 14 RFM actualité bi ak njëndum roplaan ngir njiitu réew ci Sénégal nu ngeen ko gisee. allo waaw sëñ bi. oui asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. rajo Assane Gueye. kooku. sa buur la de Serigne Mor Ñaabu Mbacke Bari. waaw bu aja bisimilah sama buur maa ngi lay ziar. ñu ngi lay nuyu di ñaan réew mi rek yàlla dolli ñu jàmm. amiin yaa rabbi amiin jàmm ci réew mi. amiin yaa rabbi. boo liiree Sénégalais yi jafe-jafe yi dund nii. xam ne dëgg-dëgg suñu akulaay taala avion bi yi ñu ko jëndee ñu xaj ci Sénégal yi. te avion bi su nekk nii dégg nga ne nañ ko préparé ne am na ñu ne jaay nañ ko am ñu ne sax waroon naa mën a dem ba sa kanam. mais président moo war a liir li Sénégalais yi di wax. Assane. xaar mbay ma jaaga daa waxoon bu juróon Sénégalais yi yërëm leen mais Assane boo demoon ci àll bi fi may waxee nii. billaahi wallaahi talaa nit ñi dañuy dem ci dëj di yóbbaale seen pot yooyu pour bu eggee man li ñu mën a am tibb yóbbaale. kon xam nga métti na. béykat yi surtout mbay mi yoo xam ne mbayam fas ak mbaam Assane. mun na soo téetee kenn. jafe-jafe yi béykat yi dund ak àll bi nii boo ci yegsee da ngay mere ku la deful dara xoolal Dakar ni mu étouffé. xale yi léegi ku ci nekk yaa ngi wut même bu loolu liyoo woon dañu ne wut ñaari nit yu la jàppale ci location bi. parce que mënatuñoo dem. looy jaay du jaar. dëkk bi yëpp ngi taxaw président la delloo sa kalam xool jafe-jafe Sénégalais yi. damay dugg sama gars yi biir PDS lañ nekkoon de. voilà merci biir PDS lañ nekkoon de jërëjëf. jërëjëf 88 628 14 14 RFM asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ Xaas. waaw Alaaji maa ngi jégalu maa ngi lay jaar. ay ca na bar rek mbaa ma dagg ko dem toog fële léegi dama maslaa ba sonn ci réew mi nag léegi defe naa ne moom kay dama fab sonn sax wax dëgg yàlla. ay ca yow ànd nga ci wala àndu nécessité la wala. non ànd naa ci mais faa mu brosse de benn rek. xale yi Mbàkke yi neen wax Assane Mbàkke amul stade. pour ma waxal leen ko. waaw parce que ñun fi ne tabax lañ football wala Bambey benn ñëw na ba sama kër. dama loolu demande sociale la. ndeysaan. kon na gaawle kon liggéey bi daal na gën a. ana stade ba woon Mbàkke mooy bañ fa tojoon. bañ tojoon mais dañ koy defar. liggéey baa ngi tàmbali mais ñaar ak ñetti maçon fa nekk ak benn ménébre. kooku moom. ayca kon xam naa maire bi dégg na la. kon jeex na ko léegi ma ñëw ci mbirum. parce que pare goo ci roplaan bi yow épuisé nga sa temps Xaas. non léegi kon tey maa bàyyi roplaan bi kon ba suba. waaw waxal ci roplaan bi nag man xam nag man bëgguma kenn mer. ma daal damaa sol mooy moom. ayca loo ko gisee léegi alaaji roplaan bi. waaye. xaw man damaa bëgg coow li may wax toujours ne coow faaw muy am.
sa xam na coow di am alaaj ñi xamul buñ leen jiitalee faaw wax di am gisa assemblée ñun député ya fa nekk dañ leen jox seen wàccuwaay waaye bëri na ci ñoo xam ne yàlla seet na dañuy wax tax wulu ñoo wax parce que avion bu dindal lu am sëm réew nga nekk député nekk assemblée nga dem ba ci avance président de la République daan ñàkk jom vraiment te nga ne kilifa ga loolu vraiment du sa cër ok nan waxante dëgg te yàlla tax jërëjëf dañ yaraat seen kàddu gëstu ci waat am xam-xam am na solo jërëjëf sëñ Xaas loolu am na solo jërëjëf jërëjëf 88 628 14 14 RFM asalaamaaleykum maaleykum salaam Alaaji Malick Alaaji Assane Gueye doo gisee avion bi baal ma ak baal naa la yàlla boole baal avion bi kay bàyyi ak ñoom Kaasu Mbay ñu mun ci wax en tant que conseil de la République am nga ci xalaat nag wala non man daal dama lay baalu ak rek maa ngi lay baal baax baalu Sénégalais yi ak yow amuloo kenn ku baax nga kaa nit bu baax nga jërëjëf FM ñëpp alhamdulilah jërëjëf baalu ak merci beaucoup merci El Hadj asalaamaaleykum waaleykum salaam waa kay sëñ bi Alaaji Assane ñu ngi lay ziare yàlla na nga ziar Ala Ñang Géejawaay ñu ngi lay ziar bu baax jërëjëf sëñ Ñang liggéey bi ak taxawaay bi jërëjëf Ñang avion bi de wareef na koo jënd waaye du waxtu wi nag waaw war na de jëndal njiitu réew avion lu war la ci am réew waaye du waxtu wi comme yow nee nga sa réew dafa am jafe-jafe ba nga dem ci kanam tubaab bi di leen jégguloo di wax ne nañ la baal say det bët set nga jënd avion juróom-benn fukki milliards ci li ñu wax loolu wax dëgg yàlla cohérent woon ñoom nee nañ affaire bi enclenché woon nañ ko procédure bi depuis 2019 déglu nañ ci Abdou Mbow waaw yow looy tontu ci waaye kon hélas ñu bàyyi kon ba ca kanam bokk ba pënd bi wuri ok waaw mais période bi ñu jógee nii ak moom bërki démb mu dem ñëw wax dëgg yàlla xel mënut a nangu ñu ne jënd nañ roppalaan juróom allo waaw dafa mel ni sëñ Ñang rocceeku na ñu koy gërëm bu baax dégg nañ xalaat bi moom moment bi daal moo ko gêné nee na moon xaar xëy na sax bu beneen asalaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi lay ziar soxna si. maa ngi ziar madame Niang Mariste. comment. madame Niang Mariste. madame Niang bisimilah. waaw Alaaji Assane dama yaakaar ne avion bi c'est une nécessité. parce que nit yàgg na am yeneen i soxla. te terewu ko nit bëri nay bor te tabaski jot mu tabaski du dëgg. nit bëri nay leneen lu mu war a faj korite jot mu korite donc bu nécessité taxawee nañu jàpp loolu bañ a def benn débat autour de l'avion très sérieusement c'est une nécessité il faut le comprendre comme ça un président quand même n'est pas un ouvrier il doit se déplacer quand même avec son avion privé ok waaw loolu daal naa ci jàpp jërëjëf madame Niang jërëjëf ñu yendoo jàmm 88 628 14 14 Ablaye peut-être un dernier auditeur asalaamaaleykum asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. bisimilah sëñ bi. ñu ngi lay ziar ba xalaat yàlla na yàlla na ko ziar. Habibou Tandia. Tandia ñu ngi ziar. maa ngi leen ziar xam naa yéen a ngi wax ci wàllu waxe man de sama wàllu dëkk laay wax de waaw sama wàllu dëkk daal. ban dëkk la am ndox daal lañ amut am ndox. loolu daal lañ amut loolu am na solo ban dëkk la. yor tooli noor war cee liggéey dëkk bi ndokk la tudd nekk Mbàkke. ndokk ca Mbàkke. waaw ci réseau di Diourbel. xaas mbay alaaji xaas moom nañuy bàyyi xel. buy waxaat ne tudd nañu na jox waa toog waay. boole leen amu leen forage wala dara. amuñ forage ay teen lañu rootee. teen ok. nañ ci taxaw ci ñun waay. waaw suñu maire bi nañ ci taxaw jàppale nu. dëgg la. waaw Xaadim Fall moom. ok jërëjëf ñu ngi leen di gërëm mbokk yi Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi El Hadj Assane ci micro bi réalisation Barthélémy Ngom digital geeg soxna Yacine Pouy ñu yendu ak jàmm.